ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéen a suivre seen bi les facilités de la vie te nag dinañ indil lu am solo mu nekk li nga xamante ne si mooy verbe te nag verbe bi leen indil mooy verbe avoir. Avoir nag li mu signifié mooy am boo leen ko déggee mooy li nit ki am maanaam li nga am. Njëkkoon nañ leen ko jox ci temps bi nga xamante ne si mooy présent nag mooy lu teew mais tey dañoo ñëw ngir jox leen ko ci beneen temps mooy futur simple. Futur nag li mu signifié mooy lu ñëwagul maanaam par exemple am naa loolu présent la waaye dinaa am loolu ñëwagul la kon tey dañoo ñëw ngir jox leen ko ci futur. dañ leen ñaar rek ngeen abonné ci suñu chaîne ñu dem seetaani verbe avoir au futur. bu fekkee abonné go ñu ngi lay ñaan nga abonné activer cloche bi comme ça vidéo bu dugg rek nga mën ko jot ci site directement daal di bokk ci njëkk seetaan. J'aurai mooy dinaa am comme exemple j'aurai une voiture dinaa am oto kon j'aurai foo leen ko ma ti déggee rek mooy dinaa am. lu ci topp mooy tu auras mooy di nga am. Tu auras des enfants di nga am ay doom kon tu auras mooy di nga am. bi ci topp mooy elle aura bu ñu nee il aura mooy ku góor ki dana am bu ñu nee elle aura mooy ku jigéen nga dana am. comme exemple nga gis ab xale bu jigéen di liggéey nga ne kii dana am ay kër danga naan elle aura des maisons. bu dee góor nga ne il aura des maisons dina am ay kër. bi ci topp mooy nous aurons mooy ñun danañu am. nous aurons des boutiques dañu am ay boutiques kon nous aurons mooy ñun danañu am. bi ci topp mooy vous aurez mooy yéen da ngeen am. bi ci toppaat mooy elles auront bu ñu nee ils auront mooy ñu góor ñi danañu am bu ñu nee elles auront mooy ñu jigéen ñi danañu am. gis ngeen ne bii ñëwee ba ci nous aurons ak vous aurez gis ngeen ne foofu auront lañ bind waaye ñun aurons lañu wax. foofu dañoo jël s bi ak a bi daal leen di boole voilà dañoo def liaison maanaam li français di tuddee liaison moom lañ def foofu noonu. vous aurez tamit dañoo jël s bi ak a bi daal leen di boole. léegi nag verbe bi dañ leen koy répété waatal na ngeen gën koo mën a comprendre. j'aurai mooy dinaa am. tu auras mooy di nga am. il aura mooy moom ko góor dina am. elle aura mooy moom ko jigéen ko dina am. nous aurons mooy ñun danañu am. vous aurez mooy yéen da ngeen am. elles auront mooy ñoom ñu góor ñi wala ñu jigéen ñi danañu am. kon loolu moo nekkoon verbe avoir au futur simple. verbe bi nag yomb naa conjuguer lool dañuy jàll defal leen ci ay phrases yu am solo ndax ngeen gën koo mën a comprendre. chaque jour ñu wax leen ko verbe bu leen ko joxee noonu defal leen ci ay phrases man ngeen a bañ a xam naka ngeen def ba dugal ko ci ab phrase ba mën cee wax li ngeen ci bëgg a wax. kon léegi dañuy jàll defal leen ci phrase yu am solo ndax ngeen gën koo mën a comprendre. ñu dem xooli phrase yi. j'aurai des bagues dinaa am ay jaaro. j'aurai des bagues dinaa am ay jaaro. tu auras des amis dinga am ay xarit. tu auras des amis dinga am ay xarit. elle aura de l'argent dina am xaalis. bu dee góor la nga ne il bu dee jigéen nga ne elle. aura de l'argent dina am xaalis. nous aurons des maisons dinañu am ay kër. nous aurons des maisons dinañu am ay kër. moi et Moussa aurons des moutons man ak Moussa dinañu am ay xar. moi et Moussa aurons des moutons man ak Moussa dinañu am ay xar. tu as de la chance am nga chance. tu as de la chance am nga chance. quand tu auras un travail kañ ngay am liggéey. quand tu auras un travail kañ ngay am liggéey. demain vous aurez des chaussures suba di ngeen am ay dàll. demain vous aurez des chaussures suba di ngeen am ay dàll. Awa et Fatou auront des bracelets. Awa ak Fatou dinañu am ay lam.
Awa et Fatou auront des bracelets. Awa ak Fatou dinañu am ay lam. La maison aura un wifi. Kër gi dina am wifi. La maison aura un wifi. Kër gi dina am wifi. Toi et Awa aurez des compagnons. Yow ak Awa di ngeen am ay àndandoo. Toi et Awa aurez des compagnons. Yow ak Awa di ngeen am ay àndandoo. Les enfants auront des jouets. Xale yi dinañu am ay fowukaay. Les enfants auront des jouets. Xale yi dinañu am ay fowukaay. Mon père aura des terrains. Sama papa dina am ay terrain. Mon père aura des terrains. Sama papa dina am ay terrain. Modou aura un travail. Modou dina am liggéey. Modou aura un travail. Modou dina am liggéey. J'espère que tu auras de la chance. Yaakaar naa ni di nga am chance. J'espère que tu auras de la chance. Yaakaar naa ni di nga am chance. Qu'est-ce que j'aurai? Lan laay am. Qu'est-ce que j'aurai? Lan laay am. Tu auras beaucoup de vêtements. Di nga am yére yu bari. Tu auras beaucoup de vêtements. Di nga am yére yu bari. Nous aurons des clients. Dinañu am ay clients. Nous aurons des clients. Dinañu am ay clients. Kon tey lii moo nekkoon vidéo bi. ñu ngi leen di gërëm gannaaw bi ngeen ko seetaanee ba mu jeex tàkk. dafa fekkee abonné goo leen ci suñu chaîne dina leen ñaan ngeen abonné. ñu leen jox di daje ci yeneen leçon yu gën a am solo. di leen ñaan ngeen partager vidéo bi ñi nga xamante ne si bëgg nañoo wax français te mënuñu koo wax. te ngeen like ko bàyyi ñu fi commentaire ba beneen yoon.